أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظر تأتي لنا بظفر وبعد وعمدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di wéy ci fàttaliwante biñ doon def ci ruuxul adab dars bi passé Baay waxoon na gàkk-gàkk yi nga xam ne moo mun a dal jaam bi mu ne loolu doo ci sellee lu mooy ci ànd ak sëriñ bu xam yàlla te dëppook moom mu waxoon ne na nga jàpp ci buum ak sëriñ si bu dee bëgg nga jot teraanga bu kawe mu ne ki gën nag ci sëriñ yëpp mooy Cheikhu Tidiane radiallahu anhu borom jikko yi ki nga xam ne mooy barzaq bi nga xam ne moo dox diggante jaam ñi ak yàlla ci wàllu xam yàlla moo tax mu ne mooy barzaq arif bu ne mooy seen wéeruwaay waaye itam mooy balluwaay bi moom sax mooy jant bi tariqaam bi itam moo gën ci mboolem tariqa mboole seen te loolu amul benn xëccoo dana jomb sax ñu boole kook beneen loolu ba ngay jël tariqa bi waxoon nañ la ko ci charte yi kuy fas loolu sax jàpp loolu ne tariqa bi am na beneen bu ko gën wala mun nañ koo booleeg beneen sax mu ne kooku wax na lu dëgg te itam waral ko yàlla te itam Baay mu ne loolu maa ngi wax ne wirdo bi bu màgg la maanaam doy na ma mu ne nag waxoon na ne na nga taqoo si karu tariqa bi kon de da nga yegg ci yàlla ak itam gannaaw wirdo lazim bi muy wirdo suba ngoon wazifa hadratul juma am na yeneen yoo xam ne yenn rek la fi jukki fii lu mel ni xisba tadarrui salaatul fatihi naka noonu allahuma aleykum wa awali mu ne yooyu yëpp yuy ubbee la ak yoo xam ne sax yu dul yile la ci yoo xam ne góori tariqa bi denc nañ ko bu fekkee ne nag joxe nañ ko mu ne ku bugg a jot seen mboot yooyu nag ci fatlu dëgg nga koy jotee ak it waaye nag kenn du ko jotee ci ndànk-ndànk lu ak di naxante góor ñi waaye da ngay taqoo liñ dikkee ci lu sax taqoog seeni wax ci lu sax mu ne nag bul tànn rek dem di toog ak say maas di waxtaan walis toog fa sëriñ fa yow mi nga xam ne dem nga ba yegg ci yàlla su dee loon ngay def de bul yaakaar mukk jot mbóot ndax mbóot kenn du ko jotee ci béral waaye nag boo taqoog sëriñ bi ci li gën a bari ci say waxtu amaana nga texe ci jot ci say càkkutéef mun nga sax texe ci moom ci mu wàll la ay xaal ki maqaama te wàllante googu Baay mu ne lu sax la ci góor ñi mu ne yeewul ci lool foofu la yemoon mu ne man lam yanaal képp koo xam ne amul maarifata rahmaani xam yàlla miy aji yërëm ji képp koo xam ne dund na ba dee te xamut yàlla amaaruhu dundam daat sànku na mada zamani diir ak jamono Baay mu ne képp koo xam ne dana dund ba dee te xamoo yàlla Baay mu ne sa dund bi sànku na lu tax mu wax loolu mu ne yàlla daf ne xalaqtu bind naa zal xalqa yile mbindeef li yaabuduuni ngir ñu jaamu ma yaani Baay mu ne lim namm bi yaabuduuni ci ñu jaamu ko yaarifuuni mooy ñu xam ma Baay mu ne lim namm bi mu ne bi li yaabuduuni lim ci namm mooy yaarifuuni mooy ñu xam ma loolu nag Baay nga ko jëlee ci Abdullahi ibnu Abbas nga xam ne moom yónnent moo ko tappal garaat bu toll ni tuddee ko xibrul ummati borom xam-xamu xeet bi te loolu yónnent ko ñaanal yónnent moo teg loxoom ci boppam ne allahumma allimhu
allahuma faqihhu fi diini wa alimhu ta'wila allahuma faqihhu fi diini wa alimhu ta'wila yow yàlla kii nang ko may mu dégg diine waaye itam nang ko xamal dégg alquran ak mën koo firi mu doonoon ci kéemtaan Abdullah ibn Abbas boog nag moo ne yàlla bi mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni yàlla ne binduma jinne ak nit lu dul nen ngir nañ ma jaamu Abdullah ibn Abbas boobu nga xam ne yónnent moo ko melal ne mooy borom xam-xamu xeet bi te itam moo ko ñaanal noonu kooku yónnent ñaanaloon mu dégg alquran te ñaanu yónnent ku ne xam ne tàbbi na ndaxte feeñ na ci léppam moo Abdullah ibn Abbas kooku moo ne yàlla li mu wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni boobu mu ngi ci jublu li yaarifuuni loolu rek la bàyyi wax fii kon moo tax nag comme yàlla dafa bind mbindee fi ngir ñu jaamu ko te ñu jaamu ko li muy firi mooy ñu xam ko bàyyi daan na wax ne mu ne jaamu gi li ci yàlla jublu teggi ni shariatu la waaye lim bugg mooy ñu xam ko ndax boo ko xamut rek yow nattale rek ngay def moo tax bàyyi ne ku dund man lam yenal ku amut maarifatal rahmaani xam borom bi kiy aji yërëm ji amaaruhu dundam daa at sànku na mada zamaani ndax yàlla daf ne xalaqtu bind naa dal xalq yi la mbindeef li yacbuduuni boobu aaya bi lay junj wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni yaani lim namm bi yacbuduuni ci nañ ma jaamu yaarifuuni mooy nañ ma xam loolu mu ngi junj li ko Abdullah ibn Abbas firee mu ne laa taxlu bul gàttañ lu juhdaka sa itte bul gàttañ lu mukk ci sa itte bi nay leen arfaan ci xam borom bi yow daal bul gàttañ lu ba ñàkk a xam yàlla waaw yow bul gàttañ lu na nga def itte yëpp laa taxlu juhdaka bul sàggan ci sa itte maanaam defal itte yëpp bi nay leen arfaan ci jot xam yàlla yow fexeel ba xam yàlla idan boo defee loolu de tara da nga gis ajiba qurbi rahman jegek di nga xam kéemtaanu jegek borom bi yàlla jege gim la jege boo ko xamee si nga koy xamee ndax jege gi mooy yow yaa fi nekkut waaw moom rek a fi ne jege gi loolu la wa nahnu aqrabu ilay min hablil warid yàlla moo ne ñoo gën a jege doomu aadama bi buuma xol du loo xam ne dafa nekk ci yow buuma xol mooy yow ci sa bopp yàlla la gën a jege sa bopp waaw moo tax nag bàyyi mu ne boo xamee yàlla isan de tara da nga gis ajiba qurbi rahman kéemtaanuk jege aji yërëm ji ki yàlla di nga gis nim la jege lu tax loolu yazharu dafa feeñ min shay'in ci mbir mu ne yàlla mooy ki ca feeñ ala shay'in ci kaw mbir la daa shay'in faron mbir wa qablahu njëkk mbir wa baadu gannaaw mbir itam sarmadan ci dappet waaw loolu mooy loolu itam bàyyi wax naa la ne waxam boo ko mënee delloo rek da ngay gis ne ay aaya ak ay xadis rek lay wax loolu mu ngi junj aaya bi wax huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla wax ci alquran ne mooy li njëkk waxul ne moom moo njëkk de waxul ne moom moo njëkk de daf ne mooy li njëkk moom la mu ne moom mooy li mujj mooy li feeñ mooy li nëbbu loolu la Baay doon wax ne bu fekkee li njëkk ak li mujj yëpp yàlla la ana lu ci gën bu fekkee li feeñ ak li nëbbu yëpp yàlla la ana lu ci gën mu ne kon yàlla moom demut fen jaam bi moo sàkk fu mu dem waaye na dem ak toskareem yàlla moom demut fen jant bi jant la bu silmaxa moo ko yëg terewut jant la lem neex na ku feebar ba ne dafa wexit yaa feebar rek waaye lem moom saf na sàpp suukar loolu la Baay wax kon yàlla xam nga bi mu waxee alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xaybi ñi nga xam ne dañoo gëm xaybu Baay mu ne al xaybu xaybaani de xaybu mu ne ñaar la xaybun xaaba anka dafa am xaybu mooy invisible lu fàddu loo xam ne loolu daf fee nekkul moo tax gisoo ko mooy ajjanaak safaraak la ca aju yooyu yëpp tey gisoo ko ay malaakaak yooyu yëpp gisoo leen parce que dañoo fàddu waaye nag mu teg ci mu ne wa xaybun xibta anhu waaw
am na xaybu boo xam ne yow yaa fi nekkul, yow jàpp gi nga jàpp ne moo fi nekk moo tax gisoo ko, waaye nag moom kooku pay yàlla bi lay junj, moom rek moo fi nekk. kon yow boo ko gisut, yëg gi nga yëg sa nekk googu moo la ko teree gis. loolu la Baay wax. kon mu ne bul gàttañ lu ci itte mukk ba góorgóorlul ba jot xam yàlla, di nga gis yàlla kéemtaan ak jegeem gi moom aji yërëm jooju, ndax dafa feeñ ci mbir, ci kaw mbir, faron mbir, ci njëkk mbir, gannaaw mbir, maanaam dafa daj kapp sarmadan ci dappet. wa in raxibta, mu ne ndéem xemmem nga fis diyaadil iman ci dolleeku gëm yàlla. dolleeku gëm yàlla mooy xam yàlla rek. ku xam yàlla noo koy gën a xamee rek sa ngëm di gën a dolleeku. ndaxte cheikhaan bind na ko, yëgal ko ne taalibe yu bari ñu ngi doon tarbi ci moom yegg nañ. bàyyi daf ne fa alhamdulillahi fi diyaadil imaani ala ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu ne maa ngi sant yàlla ci dolleeku ngëm yàlla ci xeet bi. kon xam yàlla jëriñut lu may dolleeku ngëm yàlla rek. bàyyi mu ne nag boo xemmamee ci dolleeku gëm yàlla fa tub na nga tuubal nasuxan tuub gu sell. tuub goog mooy jógeel ci sàggan nag yow jublul yàlla. ardi fan ha nang ca toftale sa ihsaan rafetal. gannaaw boo tuubee nag tuub gu sell rafetalal, fas yéeneen rafetal. ihsaan nag yónnent firi ko an taabuda allaha ka annaka taraahu, mooy nga jaamu yàlla bu mel ni moo koy gis. loolu benn maqaama la. boo yeggut foofu nag mu ne fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. boo yeggut foofu nga xam ne yàlla moom mu ngi lay gis, ngay sellal li ngay def. bàyyi mu ne daal boo buggee dolleeku gëm yàlla, mu ne na nga tuub gu sell toftale ca rafetal. laa tabgidanna, waaye rekk bul bañ musliman jullit, bul bañ jullit. te sax jullit rek la wax, waaye mbindeef foo mbindeef, ndax moom wax na ne maa ngi xool doomu aadama bët boo xam ne ku koy xool dara doo ko mun a bañ. moom Baay moo wax loolu. kon mbindeef foo mbindeef bu ko bañ. waaw waaye fii jagleel ne laa tabgidanna, waaye rekk bul bañ musliman jullit. laa taxdab, bul mer. yonent am na saxaa bu ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko bul mer, dénk ma bul mer, dénk ma bul mer ba ñetti yoon. mu ne laa taxdab, bul mer. illaa li hatki shiraatil muhaddabi, ludut buñ xëttee sharia bu sell bi. yow booy mer daal meral ci ne dañoo xëtt xormay yàlla, waaye bul mer ngir sa bakkan. waaw mu ne laa taxdab, bul mer rek. loolu rek ñàkk a mer moom musiba la, ndax musiba yu bari ci mer la lay dalee. ba yónnent ne mer ku mu fekk sax nga taxaw na nga toog, ku mu fekk nga toog nga tëdd. wax na sax ku mer na nga jàpp julli 2 rakka, ndax mer safara la te ndox day fay safara. moo tax mu ne bul mer lu dul na nag buñ xëttee xormay sharia daal, bu boobaa moom lool mun nañ ci mer, sariya bu sell boobu. lii nag dalay wax yi nga xam ne boo ci saxee sa ngëm yàlla dina dolleeku, ndax ngëm yàlla day dolleeku del wàññeeku, day dolleeku day wàññeeku. li koy dolli mooy jëf yu baax yi, li koy wàññi mooy jëfi safaan yi. laazim qiyaama leyli, taqool dundal guddi, del jóg guddi di julli. waaw moo xam da ngay tëdd ba jóg 4 heures wala 5 heures jóg di julli, wala moo tax xam ne balaa ngay tëdd sax yow ci ngay julli. waaw dundal guddi nag boo saxoo woon sax guddi gu ne nga def 2 rakka rek, yow bokk nga ci ñuy dundal guddi. waaw te loo ciy def rek na sax. waaw yonent def ne xayrul amali wa habuha ilallahi adwamuha wa in xalla. mu ne jëf ji gën ci jëf yi te moo gënal yàlla itam mooy li nga xam ne dafa sax doonte dafa néew. moo tax yow daal yaa xam noo koy defee. moo xam yow safa witar mooy safa mooy lu peer, witar mooy lu tool. moo xam yow da ngay julli safa witar rek, loolu boo ko saxoo woon yaa ngi dundal guddi. moo xam da ngay def 2 rakka boole ca safa witar, da ngay def 4 rakka boole safa witar, juróom-benn rakka, juróom-ñett ba fukk. bu loo cay def rek fexeel mu sax. waaw waaye nag ku def sax 2 rakka rek
safa witar wala nga saxoo safa witar rek, ndax safa ñaar yooyu mooy jiitu witar topp ci. loolu rek ku ko taxoo woon yaa ngi bokk ci ñuy dundal guddi. mu ne laazim qiyaama layli, taqool dundal taxawal guddi mooy di julli guddi. jawi na nga feesal mi'da sa mbàq feesa déedéet jawi na nga xiifal mi'da sa mbàq. xiifalal sa mbàq mooy del woor. waaw waxul rek nga toog xiif bañ a lekk, waaye yéene ba moo ci konte. mu ne jawi xiifalal mi'da sa mbàq bi mooy nga woor, ndax yéene bi rek moo ci am solo. boo wooree woor moom ku nekk xam na njëriñam. waaw kon lim ci jublu mooy del woor googu mun na dolli sa ngëm yàlla. ak lal xalaali, dee lekk lu dagan. waaw fexeel ba yow li ngay lekk na doon lu dagan, te li gën a dagan mooy li nga xam ne da nga koo liggéey ak sa loxo. ndax yónnente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne yónnente yàlla Daawud alayhi salaam da daan dundeek ñaq liggéeyu loxoom. mu ne lakkal lu dagan ak sërf li nga xam ne dafa sell, raxul dara aydan ba tey udda ak lal xalaali, ak lekk lu dagan sërf ak lu sell wala naafila, bu la neexee nga ne naafila aydan ba tey udda lim ko ci nga xam ne day dolli imaan. waaw lekk lu dagan ak di naafila, loolu day ba tey lim ko ci nga xam ne day dolli imaan. wa naasixil ixwaana, del laaye mbir mbokk gi. waaw yonent waxoon ne diine laayante biir la. ñu ne ko ngir kan? mu ne ngir yàlla, ngir yonent bi, ngir yàlla, ngir yonentam bi, ngir téere bi, ngir njiitu jullit yi, ngir sax jullit ñëpp. laaye biir yàlla, laaye biir yonent bi, téere yàlla bi ak njiitu jullit yi mooy topp seen digal. loolu laaye biir la. waaye itam laaye biir bu dee sa mbokk jullit yi, ñooñu mun nga leen laaye biir, ñoom it mun nañ la laaye biir. maanaam buñ la waxee dëgg nga nangu, yow itam nga leen di wax dëgg. waaw loolu mooy laaye biir. naasihil ixwaana de laayoon mbokk jullit ñi. wasmut na ngay noppi. yonent moo ne man samata naja, ku noppi mucc. ndaxte gis nga problème yu bari yaa fi wax lii la, kii de moo wax, kii moo wax, waaye yaa ko fi noppi moom kenn mosu koo dégg. wasmut yonent mu ne noppil, moo ne man samata naja. saaxib na nga àndoog ahlal muru ati borom jomb yi. na nga ànd ak ñi nga xam ne dañoo am jom. te am jom mooy koo xam ne day jombal boppam dara. xam nga nit dinay bàyyi dara ngir rus rek, loolu lu baax la. waaye li gën a kawe, ndax bu dee ngir rus la, bu gisatu lim rus wala kim rus rek boobaa da koy def. waaye bu koy def ndax lii dama kaa jombale sama bopp, loolu moom mooy jikko ba gën a kawe. moo tax bàyyi ne booy ànd nag àndal ak ñooñu, ndax ñooñoo jara àndal. ñooñu moom ku ànd ak moom lu baax rek ngay def, ndax lu safaan dañ koy jombale seen bopp. minal aqaari bi ci jege ñaale yi daal boo ci àndal ak ñi nga xam ne borom jomb lañ, am na lu ñuy jomb ci jege ñaale yi. li tax ànd boobu mu la koy digal, mu ne wal mar'u ascam nit ki fii diini qarinihi, mu ngi ci diinay xaritam. alxamim booy xaritam ba muy taqool. waaw ki ngay taqool yaa ngi ci diineem de, ndax bu ngeen bokkul lu ngeen def rek mënu leen ànd. in saalihan, mu ne bu fekkee ne ku yiw la. te saalix bàyyi firi na ko ñaari firi. saalix mu ne ku am jikko bu alquran tagg bokk nga ci saalix yi, waaye itam saalixu kuy def farata yeeg naafila yi bokk nga ci saalixu. mu ne bu fekkee ne saalixu la, kooku dafa yiw, fa saalixun yow it da ngay yiw. wa in yahim, bu dee dafa gëlëm itam di dajjatu rek di dem, yow itam li muy def ngay def. waaw wa in yahim, bu dee dafa gëlëm. waaw kon àndandoo lu am solo la. dañ ne bul laaj nit ki, laajal xaritam. buñ ne la diway xaritam rek bàyyi wax ci ne nga xam la muy def. mu ne sikarkat yaa ngi ànd ak sikarkat ya, jullikat yaa ngi ànd ak jullikat ya, naankati sàngara yi ñu ngay ànd ak naankati sàngara yi, tuxkat yi ñu ngay ànd ak tuxkat yi. ku nekk daal ki nga bokkal jigo moom nga mun a àndal. waaw kon àndandoo lu am solo la. yàlla ñu ci yàlla tànnal àndandoo. mu ne
tadakkiril mizaani mu ne na ngay fàttaliku tadakkuril mizaana del fàttaliku balance peese ga ñuy peese sa bés ca jëf yi ca bés penc loolu bu ko fàtte day ko fàttaliku. nashra suhufi tasaare téere yi jox biñ lay jox sa téere jëf yowmal qiyaam loolu itam mu ne dee ko bàyyi xel bu boobaa di nga bàyyi xel ci li ngay jëf. maa fil jaxiimi ak la nekk ca safara jaxiim yow itam yàlla tëkkoom yooyu muy def ci safara jaxiim loolu daf koy def rek pour yow nga bàyyi xel loolu ba doo def lu lay yóbbu foofu. min dawaamil asafi ci way saxi métit yu sax yooyu ca safara loolu dee ko xelaat ba tax bu boobaa di nga bàyyi xel ci li ngay def. waaye nag yàlla du lu métti rek la am li nga xamee ne da nga war a ragal yu métit yooyu ba tax ngay moytu waaye itam yàlla am na yu neex wa fil jinaani ak ci àjjana del fàttaliku itam la nekk ci àjjana ndax nga xemmem ci def lu lay yóbbu àjjana. min xisaanil xuur yi ci way rafetu xuurul ayni yu rafet ya ca àjjana loolu itam dee ko xalaat loolu dina la xemmem loo ma al jawaari ànd ak jéebéer yi ndaxte ku dugg àjjana di nga am ay jabar ci xuurul ayni waaye itam di nga am ay jabaru jéebéer. ma xisaani duuri ak way rafeti kër yu rafet ya ca àjjana itam ak xéewal ya mu ne loolu itam dee ko fàttaliku. wa dum na nga taqoo nag ala mukaffiraati zambi taqool yoo xam ne day kaafara bakkaar waaw yii nga xam ne day effacer ay bakkaar yooyu taqool ak moom. wa dum ala mukaffiraati zambi taqool ak yi nga xam ne day kaafara bakkaar yooyu yan la mu ne akaaduha ba ca gën a feddaliku salaatu haadal qutbi mooy jullik bile qutbu muy salaatul fatixi bokk na ci yi nga gën a xam ne day seyal jaamu day seyal bakkaaru jaam bi waaw mu ne kon yow taqooleg yi nga xam ne day kaafara bakkaar day teggi bakkaar yi day tax yàlla jéggal la say bakkaar mu ne ba ca gën a feddaleku mooy nga taqoog salaatul fatixi mooy salaatu haadal qutbi muy Cheikhu Tidiane ndax moo ko siiwal moo ko andi waaw gannaaw ba ko yàlla xamalee qutbul bakri waaye Cheikhu Tidiane daal lañ gën a jëriñoo salaatu fatiha. minha bokk na ca musabbaatul ashri nga xam ne fukki mbir la yoo xam ne da ngay jàng bu ci nekk da nga koy jàng juróom-ñaari yoon ñi ko am itam li ma waxoon ca yu njëkk yi rek képp ku taxawul rek di dox loolu yëpp di nga ci yegg di nga ko jot waaw. musabbaatul ashri mu ne subhan ci suba wa masaan ak ngoon na koy def suba waaw fukki mbir la ma ne bokk na ca bismillahi rahmaani rahim fatiha ba mu jeex bokk na ca fatiha bokk na ca qul a'uuzu bi rabbin naasi bokk na ca qul a'uuzu bi falaq bokk na ca ixlaas bokk na ca qul yaa ayyuhal kaafiruun bokk na ca ayatul kursi demet ba fukk mbir bu ci nekk nga def ko juróom-ñaari yoon yooyu daal mooy musabbaatul ashri kooku ci wirdu tariqa bi la ixtiyaar yi képp ku dox daal danga ca yegg. xikaayatul azaani mu ne xam naa dañ koy yeewalee ci foofu xikaayatul azaani ngay nettali noddu aydan ba tey zatti saa di borom ak roy loolu mooy lan yónnent moo ne sallallahu alayhi wa sallam képp ku dégg noddu na nga topp noddukat bi lu mu wax nga wax ko booy dégg noddu da ngay noppi bul wax waaye da ngay topp itam ci li noddukat bi di wax bu ne allahu akbar nga wax loolu bu ne allahu akbar nga wax loolu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah nga wax loolu ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax loolu ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax loolu hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata illa billah hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata illa billah hayya ala falaahi nga ne laa hawla wala quwwata illa billah hayya ala falaahi laa hawla wala quwwata illa billah bu dee ci noddu fajar dina wax as-salaatu xayru min an-nawmi
nga ne ko sadaqta wa balagta ndax ba ko Bilaal waxee loolu la ko yonent wax sallallahu alayhi wa sallam asalaatu xayru min annawmi sadaqta wa balagta allahu akbar laa ilaha illa allah nga ne allahu akbar laa ilaha illa allah yonent nee na ku def lii ba noppi nga ne allahuma rabba haadihi daawati taama wa salaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadilata wab'asu maqaaman mahmuudan alladi wa'adtahu innaka laa tuxlifu almi'aad nga wax ñaan gi mu ne sama rammu war na ñeel la yowmal qiyaama ku def loolu dinaa la rammu waaw ndax boobu yaa ngi koy ñaanal maqaamaam boobu ne maqaamam mahmuudan di ko yàlla dige ko ne kenn rek koy am ci yowmal qiyaama yónnent ne yaakaar naa ne man la amul sikk ne moom la loolu ci buntab toroxul rek la wax ne yaakaar naa ne man la mooy amul sikk ne mooy borom maqaama boobu waaye mu ne képp koo xam ne dégg nga noddu li wax ji sax wax tegtale ne mooy borom maqaama bu ku dégg noddu wax la noddukat bay wax comme ni ma ko waxee noonu bu peree nga ñaan googu ku koy teewoo rek di nga ko am su ko defee mu ne yónnent nee na sama rammu war na ñeel la maanaam dinaa la rammu waaw loolu sunna ci noddu la bu noddukat bi daane itam mun nga wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan loolu yëpp ay ñaan la yoo xam ne yónnent ko jàngale gannaaw noddu kon dañu koy yeewal foofu rek di ñaan yàlla ne ñu dégg ak topp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin أنت النادي ثم المولى بصدرك على العتراني